moo taxoon mu bëggoon génn ca sëy ba te borom kër gi ci boppam daal dinay nettali lépp li am takk der yi ak lu mën a am mbokk yi nañu ñaan jàmm te yendoog jàmm. waaw mu nekkoon seen revue de presse am mbégte bu baax a baax tey taxaw seetlu bi lan la rek mooy comme luy gars yi yëpp ubbee muy Sadio Mané waaw ñun Sadio Mané comme di ko gars yi waxee ballon d'or la ci xol yi Sénégalais yëpp jox nañ ko ballon d'or parce que Sénégalais yëpp bëgg nañ Sadio Mané ci jikkoom ci yaram ci dalam ci comportement am parce que Sadio Mané doon na joueur boo xam ne si joueur bu modeste la te joueur bu am yar la waaye joueur bu naturel la li muy wane yëpp moo nekk ci moom maanaam li muy affiché dafa nekk ci xolam moo tax saa yu defee mu réussir parce que Sadio Mané mënoon succès bi mu am tour bi mu am nekk star bu ko neexee mënoon na yëngu si lu ne mais jënd na lépp teg ci ginnaawam doon nit ku oyof nit ku wàccee boppam loolu nag Sénégal dafa def ci nag ñi ko bari la tamit bu tax changé dem bu sa comportement ñi nga xam ne tamit ñooy dem bitim réew waxuñu false ñu war a jàngat ci Sadio Mané parce que dañu ko commencé nag nit koo xam ne si nit ko am complexe la dafa nekk nit koo xam ne si li muy dund da koy wane mais nag am na nit ñoo xam ne si maanaam dañuy dem si dëkk am kersa wala dara ñax am complexe ba tax ñu def naka su dul noonu mais Sadio Mané wala boo xoolee tenue bi mu sol démb mu sol tenue traditionnelle wala ni fier africain la kon lépp dañ ci bàyyi xel ñu koy ñaanal nag bii di ñëw mu jël ballon d'or bi jëlaat ay yeneen raay yu bëri parce que mérité woon na ko jërë ngeen jëf loolu moo nekkoon taxaw seen bi waaw di wax suñ mbokk moom rek ku ko gis rek nga woote si numéro yooyu ADC la tudd dafa réer ay mbokkam ku ko gis rek nga woote si numéro yooyu jërë ngeen jëf